dafa manqué autorité mooy yor ab pouvoir ab télé boo xam ne daanaka maanaam déstabilise maanaam menace la ci république gu Sénégal am na télé yoo xam ne fii menace lañ ci démocratie réew mi te Turquie gii Sonko demoon Moustapha Kamal bi mu defaree république ba noppi dafa amoon geneen kuréel koo xam ne dañoo yoroon seeni ngànnaay ñu ne bépp acte bu am ci penc mi te président def ko wala gouvernement tam nekk menace ngir ne day menacer suñu république bii ñu samp dañuy nangu nguur gi. loolu tax Turquie bëri ay coup d'état kon ñun jàpp naa ne république bi fi nekk am na télé yoo xam ne menace lañ ci république bi waxuma jéggi naa saaga Sonko mais ab autorité bu toll ne premier ministre nga mën a toog ci télé wax ko lu la neex nim la neexe ba noppi ne pare ñu ne kooku mooy premier ministre bi kon cela veut dire que mooy république bi musuwaar bii moo ko gën a dëgër. loolu la Sonko di wax dafa bëgg ñu sàmm république bi aar république bi te téye ko lépp luy menace ci république bi bu ko président de la république wala ministre de la justice jógee déggee na jóg amul naan ñi ngay jàpp bari na amul naan da ngeen def ni Macky Sall amul leneen il faut ñu état fort boo xam ne day respecter maanaam institution yi fi nekk lu mu jar tamit loolu dañ ko war a jënd man jàpp naa ne loolu la Ousmane Sonko di jàngale ci wax gi muy wax ne ñi ngi saaga ñi ngi saaga waxul en tant que Ousmane Sonko mais en tant que institution premier ministre. Sénégal bu ñu defaatee fii màggalug déwén incha allahu taala wàllu mbay ci mboq ak ci yu baree bari dootuñ ko importer fenn Sénégal ñoo koy bayal seen bopp. atum ren jii oignon soble pomme de terre ak yu baree bari carotte kenn importé wu ko fenn Sénégal lañ ko bayee loolu mooy liggéey am réew kon jàpp naa ne ñii fi nekk suñu leen dimbalee tuuti rek maanaam danañ doxal dëkk bi loolu maa ngi leen di dénk yéen ñëpp ni ngeen ma gisee ma nekk ci kenn ku ne wet ga nga nekk la nga man na nga ko def nga jàppale gouvernement bii ba seen yéene ci Sénégal ñu mën ko maanaam def nañ ko nam mate parce que bu ñu leen jàppalee sunu bopp la ñuy jàppale waaw ay nit lañ yoo xam ne ñu sori sax lañ ay tappale wala njuuj njaaj wala sàcc yëfi jàmbur ñooñu sori nañ ko lool waaw moo tax maa ngi dénkaat daal sunu gouvernement bi ñoom ñëpp nañu nangul topp vision bi nga xamante ne moom la njiitul parti Pastef am